salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di def benn vidéo bu gàtt tout juste que pour yëgal sénégalais yëpp que ni carte d'identité yi disponible nañu ci représentant diplomatique yi nga xamante ni ñoo nekkee fii ci Italie particulièrement ici à Milan ñi nga xamante ni bindu woon nañ ñëpp tamit bu ñu ñëwee fii ci consul bu Milan bi xam nga comme ni ngeen ko gisee nii dinañ leen jox seen pièce d'identité ñi nga xamante ni bindu woon nañ boo leen di ñëw tamit ngeen indaale seen récépissé bi nga xamante ne ni joxoon nañ la ko ak sa carte d'identité CBAO bi nga xamante ni moom nga yoroon xam nga ko defee boo ko présenté dinañ la ko jox ñoom tamit dinañ disponible à partir de 10h ba 17h jour yëpp sauf samedi ak dimanche waaw à part samedi ak dimanche moom duñu samedi ak dimanche yi duñu disponible duñu liggéey mais yeneen jour yëpp xam nga boo leen fi ñëwee de 10h à 17h di nga leen fi fekk maa leen